jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. wuyu ma miss buy dox nànk lay dox waaw miss buy dox nànk lay dox da ngay fecc sa yaram bi nga ni kàddaral nii ak ni maçon fecc sa yaram bi bàyyi sa yaram bi fecceeku waaye dafa retrait jël à droite waaw nànk rek voilà tourné waatal waa ñëwal stop taxawal baax na. voilà léegi nag entraînement bi yomb na chaque jour 8h ba 2h dama jaabanteel fii dem ak ñëw ndekki expecté ngay ndekkee ndax ngay gën a gudd añ nga lekk salaat na ngay gën a oyof reer nag ndoxum li ngoom kese ngay naan te dëgg moom waaw loolu boo ko defee 2 mois wala 3 mois yu dëgër waaw di nga gën a mën a tuuti waaw parce que mis day tuuti te yow da nga xaw a jël poids. papa yow xam nga ne li may jàngal du nii suba ba ngoon jot ma bëgg di jaabante si talon yi rek sama tànkay day metti waxatuma da nga naan ma spaghetti ngay ndekkee salade ngay añee man manuma lool de damay lekk ba suur. ma ni la yow sax da nga xamul dara si affaire miss yi rek ma waroon bàyyi ma dem sa école ba inscrire ñu jàngal ma. ma ni la ku yàgg dund am xam-xam lii am naa si xam-xam miss bii ngay wax nii waaw parce que sa baay am na fi 4 jabar waaw te ñoom ñëpp ku nekk ni nga doon démarché di jaabante que dama koy ñëw sama kër gi ku nekk jaabante nga fi waaw ku nekk dama lay observé waaw kuy laaj dépense nu muy laajee ku kontaan nu muy doxee ku mer nu muy doxee ku nekk xam naa ni ngay doxee kon nu ma la wax si dox rek takkal téere waaw te miss dox kese la. papa daal la nga ma doon bàyyi ma dem si école bi ndax Ibou moo fa nekk di jàngal te Ibou professeur bu mag la. laa ilaha illallah maa bañ bu wut ku ma bañ le man du ma jël sama doom bu jigéen yar ko mu màgg ba toll ni mu toll ma jël loolu day mooy jël yàpp jox ko bukki waaw xale yu góor yi ñuy def yëpp ay dóor kese la ay miss la ñuy entraîné ay du ñuy kii musulati woote théâtre yi xaw ma stage la xaw ma ngeen dem pour sélectionner pour jël théâtre ay miss rek la ñuy jël ay xale yu jigéen kaay lañu kii yëpp ay dóor la numéro la ñuy récupéré sa numéro la ñu bëgg waaw man nag du ma yefar sama doom bu heure bii di ko sànni noonu aveuglement du ma ko def. papa nag man sax damaa sonn nag yow dangaa fiir torop suñu waxee rek nga tegal ma lu ne. Ibou professeur bu mag la te sérieux na ñëpp xam nan ko. sax léegi papa damay bàyyi miss bi nag dem jàngi fecc wala ma jàngi way sax mën naa papa naa siiw rek. man sa bàyyi buur gëwal la soo bëggee fecc mën naa la jàngal soo bëggee way mën naa la jàngal moo la jox benn góor naa ni bi école ay góor ak jigéen dafa daje même seen entraînement yi ngeen di def si salle taal musique bi góor ak jigéen ñi nekk si kanam góor yi nekk si ginnaaw waaw ngeen di def ay écartement ak ay mouvement yooyu yëpp nanguwuma ko yooyu yëpp caaxaan la rek soo bëggee entraînement léegi ma gas loolu si kër gi waaw boo gasee mu xóot ma la suulal nga suul gas suul léegi sa biceps yi génn man loo bëgg rek sa baay am na xam-xam googu. papa wax yi ngay wax yëpp waxu fiir la man sax léegi maa bàyyi léegi nga noppalu ma noppal ndax papa lépp mënoo kaa xam nag yow lu ma wax rek nga ni kaay ma jàngal ak loolu moom fan la am papa. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.